ñu leen di nuyu di la jaajëfal yéen ñiy suivre chaîne bi di xalaat TV ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. tey dañuy ñëw ci làngum politique bu Sénégal ak biiru investiture yi nga xamante ni moo lëmbee parti ak coalition yi jëm ci élection locale yu war am 2022. bëgg nañ étape bu ci toll rek ñu def ci benn taxaw seetlu ngir bu ñu yeggee ca cappaandaw ga ku ne xam lan moo ci sa responsabilité ndax comme ni ñu tàmm di ko waxee élection moo xam présidentielle législative mbaa locale kenn du ko gagné ci jour vote bi avant bésu élection yi ngay liggéey li nga xam ne moo lay permettre nga gagné. tey nag bu ñu xoolee situation bi moo xam pouvoir ak opposition ku ne yaa ngi ràcc jëmale sa kanam muy nag lu normal lu mënul ñàkk bu kenn yaakaar ni ay parti mën nañoo dajaloo samp ab coalition te du am xëccoo ak coow loolu mënul nekk. objectifu parti politique mooy yóotu pouvoir xëccoo fa mu am mais nag bu fekkee ni xëccoo yooyu noonu dafa dem ba nar a ñàkkaloo espoir sénégalais yi gëm ni changement dafa war a am ci biir réew mi te première étape bi mooy tàmbalee ko ci goxee goxaat yi teg fay doomi aadama yi ko mérité kon dañ daan teg dafa taxaw seetlu surtout opposition bi nga xam ne tey waxuma la rek coalition yi mais ba ci biir ay parti ak mouvement gis nañ ci yoo xam ni du leen yokk doole waaye daf leen di fragiliser loo ba bu ñu demee élection du ñu xam ni mbir yi demee daañu am mbetteel bu rëy a rëy fekk ñoom ñoo ñàkkaloo seen bopp avant sax élection yi di am foofu nag la ñu bëgg a ñëw su ko defee ëllëg lu mënti xew ku ne booy joxoñ nga joxoñ sa bopp te bañ koo jiiñ pouvoir mbaa askan wi nga xamante nii ñoom ñooy fal. yaakaar naa yéen a ngi fàttaliku vidéo bi ñu defoon ci la grande coalition de l'opposition dañ de woon bu dee ci wàllum politique dong maanaam nooy def ba jël ndam li loo xam ni boo ko laajoon ab expert électoral ku xam-xamam màcc ci wàllum élection lim lay wax mooy bu opposition bi booloowee élection locale yi di ñëw waa Benno Bokk Yaakaar duñu am dara élection yu opposition bi di gagné lay doon avant sax ñuy dem vote moo tax seetlu leen ba ponk l'opposition bi dajaloowee ngir former coalition bu rëy la waa Benno tàmbali def campagne naan waa anti système ñu ngi lëkkaloo ak waa système parce que bu loolu amee zone yi gën a am solo ci Sénégal dañ koy ñàkk donc il fallait que ñu damm seen moral ngir loolee lépp ba ñam ndax bu loolu amee mooy nguur gi yàqu nañ ñu gisoon ni bu dee ci wàllum politique dong ay pexe pour conquérir le pouvoir faaw opposition bi def li naqari Macky Sall mooy booloo quel que soit li ñu wutale waaye nag bu fekkee côté changement radical dafa war a am coppite ci jëmm yi ñoo xam ne am nañ xalaat yu bees ñii la ñu jàpp ni am nañ ay points en commun lu leen drôle muy Ousmane Sonko docteur Abdourahmane Diouf Thierno Alassane Sall juge Dème docteur Babacar Diop Thierno Bocoum mën ko ci sax boole Barthélémy Diaz ndax moom mënoo koo boole ci bilan parti socialiste te mi ngi wane yorin gu bees ci mairie ga mu nekk malgré ndëgg sërëx yi ko nguur di tegal mais malheureusement loolu mënu nekk ndax comme ni ko ñëpp xamee ñii neexewuñu seen biir ñële seen militant ñi ngi guerre ci réseaux sociaux yi donc li ci des mooy benn Sonko ànd ak ñoom Khalifa Sall PUR Aïda Mbodj et consort Thierno Alassane Sall jël yoonu boppam Bougane également former beneen coalition ku ci mel ni Thierno Bocoum di wéyal tournéem ngir massifier mouvement am déjà première xaajalo bi rek am na lu ma wàññi lu bare bari ci doole position bi te pouvoir moo ci bénéficié wu. d'ailleurs loolu moo ñu permettre ñu ñëw expliquer lan moo tax ñu naan genre élection yi yu ci mel ni local booloo mooy li koy gagné. élection locale dafa bokk ci élection yi ñuy dippee raw gàddu mooy lan par exemple ñu ne téeméeri doomi aadama 100 personnes yooyu voté ci téeméer yooyu noonu 25 yi Benno Bokk Yaakaar la ñaanal 20 yi PDS yeneen 20 taxawu Dakar beneen 20 Pastef 15 votants yi des mooy ñi ànd ak beneen parti ci opposition bi léegi bu ñu demee élection locale ku ne jël sa yoonu bopp Benno mooy gagné am 25 voix topp ci PDS taxawu Dakar Pastef yi am ku ci nekk 20 voix ñoom waa Benno jël maire bi boo xamul nga yaakaar ne askanu Sénégal ñoo fi tegaat waa Benno alors que demeewul noonu li ëpp ci askan wi téeméeroo jël juróom-ñaar fukki yeeg juróom opposition bi lañ vooteel mais ñàkk booloo opposition boobilee moo tax seen doole mënul feeñ ci élection bu ci mel ni local mais bu opposition bi boole seeni doole tëggandoo benn liste dañuy am 75 voix waa Benno am 25 voix mairie bi ci loxoy opposition bi lay tàbbi lii la ñuy wooye raw gàddu opposition mën naa jàpp ni bari na mbooloo lool naam dëgg la bu ñu boolee seeni doole
mais jàmmaarloo ak benn parti ñu bari dañu jàpp ni APR dong la ñu jàmmaar lool déedéet Benno Bokk Yaakaar ngay jonganteel coalition bu rëy a rëy boo xam ni PS mi ngi ci biir am toole lool njàmbur waa réew mi lu mu néew Thiès dañ fa gagné lu bëree bëri AFP aussi gis ngeen ni Macky Sall li muy ñàkk Kaolack bariwul ñoom ñi ngi ci wàllu massification depuis des années rax ci dolli parti yi dañoo am benn électorat fidèle boo xam ni lu mënti xew ñoom la ñuy voteel moo xam PS AFP ak ñeneen parce que ay parti traditionnel lañ donte li ñu représenté ci électorat maanaam ñiy voté pour ñoom matul 50% téeméeri sénégalais yoo jël ñi leen ciy voteel matul juróom fukk minorité lañ mais bu opposition bi dispersé woo ku ne jël sa yoonu bopp ñoom waa Benno ñoo ci bénéficié wu ndax ci élection raw gàddu la ñu jëm ñi am as tuut te boole seeni doole ñu ëpp chance. léegi nag li ñu remarqué ci opposition bi mooy déjà am na première xaajaloo ñii déggoo nañ bànd ñeneen neexawuñu ku ne jël sa yoon muy première xaajaloo waaye mën naa bañ am conséquences yu bëree bëri ndax ànd aussi déggoo la ak wóolante seen biir mais problème bi mooy yeneen jafe-jafe moo nekk di xew ci parti yooyee ñu jàppoon ni déggoo nañ ba noppi te ñoom bu ñu fexewul ba trouver un terrain d'entente daañu payer les pots cassés mën nañ jël exemple Yewwi Askan Wi dès le début ñëpp jàpp nañ ni benn ci localité yi gën a am solo muy Dakar Barthélémy Dias mooy doon seen candidat gëm nañ ni bu ñu defee vote militant wu Yewwi Askan Wi yu bëree bëri ñi ci ëpp boog moom la ñu voteel d'abord ndax ay preuve am en tant que maire mais aussi taxawaayam en tant que opposant bu kenn laam-laameewul ay position am mais lan mooy problème yi biir Yewwi mooy Khalifa Sall en tant que leaderu taxawu Dakar moo war a trancher entre Barthélémy Dias ak Soham El Wardini mi ko remplacé ci boppu mairie bu Ndakaaru gannaaw bi ñu ko tëjluwee ñu bari jàpp nañ ni Barthélémy Dias lañ tànn déedéet coalition bi tànnagul benn candidat pour Ndakaaru liste bii ngeen di seen mooy représentant wu parti yi bokk Yewwi Askan Wi te ñoom ñu samp seen ndënd ngir doon candidat wu coalition bi gannaaw gi lañ génneewaat beneen communiqué ne dañuy neena liste boobu noonu maanaam valableul parce que jaarul ci procédure yi mu waroon jaar ndax li ñu bari xamul mooy ci biir coalition yi parti wala mouvement bu nekk da ngay indi ki la war a teewal ci gox bu nekk gannaaw loolu leader yi daal di concerté wu décider kan moo ci jiitu porter candidature bi léegi nag Khalifa Sall moo décidégul kan entre Barthélémy Dias ak Soham El Wardini mooy représenté taxawu Dakar pour doon candidat wu Yewwi Askan Wi ndax ñoom ñaar ñëpp dañoo déclaré ne dañoo bëgg doon candidat wu Yewwi décidé woon nañ organiser beneen ndaje ngir tànn ñu daal di koy annulé waat donc lii moo nekk problème bi ci biir parti ak mouvement yi composé Yewwi Askan Wi léegi lan moo tax mu nekk problème li leer te wóor mooy bu Khalifa Sall tànni Barthélémy Dias yeneen parti Yewwi Askan Wi daan ci ànd ñoom amuñu problème pour soutenir candidature Barth seen problème mooy Soham El Wardini bi nga xam ni naam jege na lool Khalifa Sall doonoon adjointam ba doon tay maire bu Dakar wuutu ko mais AFP bu Moustapha Niasse la bokk militante AFP la mën nañ ni membre Benno Bokk Yaakaar la en même temps maanaam moom mi ngi fii mi ngi fële mënoo ko catégoriser ne pouvoir wala opposition la bokk lii nag moo tax ñun ñu gëm ni candidature am bu ñu ko naree valider bii di Yewwi Askan Wi ci la xaajaloo di amee ndax la majorité duñ ci ànd. gannaaw loolu la waa Pastef bu Dakar ne ñoom dañuy daas fanaanal naka la ñuy daasi fanaanal mooy comme que xamaguñ kan la taxawu Dakar di tànn surprise mën na am mu doon Soham El Wardini te ñun gëm nañ ni bu dee moom la ñoom duñ ci d'accord ak ñeneen ak ñeneen ci lañ déclaré ne ñoom itam ne dañuy doon candidat pour maire Dakar ci njiital Abass Fall mais ñoom seen démarche dafa jaxase xelu ñu bare bari ba ñu jàppoon ni coalition bi dafay tas lu waral loolu mooy ñoom dañoo xëyoon bés rek ne dañuy génn ci coalition Yewwi Askan Wi te dara xewagul ñu daal di reveniraat ci seen décision ba noppi organiser seen cérémonie d'investiture ñu déggaat aussi Pastef bu Tambacounda ne ñoom itam dañuy suspendre seen activité biir Yewwi mais li interpellé ñëpp ci mbir mi mooy base yi nekk ci département yi moo xam Dakar wala Tambacounda ñoom ñooy jël ay décision naan génn nañ ci coalition Yewwi Askan Wi sans que ñu déggu ci ak kilifa parti bii di Pastef muy lu bett ñu baree bari ndax ñoom waa Pastef bi investiture yi tàmbalee dañoo gis benn innovation bu am solo seen biir parti innovation bi mooy newul ne benn Ousmane Sonko mooy nekk chef
di tànn ku ko neex naan mooy doon candidat wu gox bi wala gox bële mais localité bu ci nekk militants yi ñooy dajaloo ni diw lu ñu wóolu ngir mu jiitu lii innovation la bu ñu bari rafetlu mais bu ñu gisee tey ay cellules di jël ay décision naan génne nañ ci coalition bi te kilifay parti bi sax duñ ko yëg amul concertation ba Ousmane Sonko mooy mujj taper sur la table ne kenn amul droit di jël ay décision te waxtaanee wuñ ko d'abord kon ñoom bu ñu moywul daañu tiital seen yenn militants yi ndax dafay ndiru benn désorganisation bu am seen biir parti maanaam lu waay neex def genre pëccëxoo lii benn mbir la bu am ci biir coalition bi di Yewwi Askan Wi maanaam ay calcul tukkee ci parti yi ko sëkk ñoom dañoo toll ci bataille psychologique ku nekk yaa ngi sóoraale. beneen mbir mi mooy ñëpp dañoo ànd déggoo ni coalition Yewwi Askan Wi bu ñu réussiree ba ñoom ñu maintenir ko ba am benn liste ñëpp ànd ci déggoo mooy mën nañu am lu baree bari mais erreur bi gën a rëy ci élection mooy nga jàpp ne gagné nga ba noppi te yow arrivé ko te loolu moo nar a dal moo nar a handicapé coalition yu baree bari yi nekk ci opposition bi pour ñoom gagné nañ ba noppi ba tax na ku nekk yaa ngi jéem a positionné wu placé say ñoñ. léegi nag dafa am benn wax bu sëñ Cheikh Tidiane Sy yàlla nañu ko yàlla fayal bu mu doon wax naan sénégalais mooy gis lu ñëpp bokk mën koo yorandoo ci anam gu sell ñu far nag di ko xëccoo ba ñëpp daal di koy ñàkk. opposition bi bu ñu deful ndànk lii moo leen nar a dal ci local yi di ñëw bu fekkee ni ñoom dañoo jàpp ni gagné nañ élection yi ba noppi ba ñu bëgg a toll ci xëccoo ku nekk jàpp ni bu dul man warul doon keneen nañu dem ku nekk jël sa yoon ngeen xool li ci kanam. fii la opposition bi di taxawaat di jooy naan dañoo sàcc élection yi fekk ñoo ko teg seen bopp dañoo jàppoon ne gagné nañ ba noppi alors que organisé wuñu xool ñuy demee ci élection yi wala boog bu ñu xaajaloowee lenn rek moo leen di mën a sauver mooy Benno Bokk Yaakaar aussi comme que Macky Sall mooy tànn mu daal di créer benn liste boo xam ni neexul militant yëpp maanaam am ñu seetlu que ni seen leader bokkul nata nekk maire ñooñu mer voter opposition bi ngir sanctionner pouvoir lii rek moo mën a sauver opposition bi bu fekkee ni boolowuñu. beneen élément aussi bi ñenn ñi war a xam mooy neewul ni diw moo siiw ci parti bii moom la ñu gën a xam que moo war a jiite ci dëkk sangam loolu erreur bu rëy rëy la. tey mën ngaa nekk ci parti politique ñu lay invité ci rajo ak télé yi site internet yi di la woo fépp nga bàyyi ko ci dëkk sangam boo xam ni am na beneen camarade de parti buñ dul invité ci benn plateau télévision siiwul sénégalais yu ci bare bari xamuñ ko mais boo demee ca localité ba ki siiwul kooku noonu moom la population bi gën a fonk parce que moo ëpp yitte mooy fréquenter jeunesse bi déggoog paa ak maire yi ba noppi yàgg taxawu dëkkam yu mel nii moo tax élection locale xaw a complexe. dafa am ay paramètres yu sew yu am ci gox goxaat yi te yow mi dëkk feneen doo ko maîtriser kon ka ñuy tànn na doon ki waa gox ba bëgg d'abord xam ko wóolu ko mais pas ki sénégalais yi gën a ràññee. donc boo nekkee ci coalition gis ni diw kat moo ma gën a représentatif ci koñ bi da nga war a am élégance bàyyi ko mu jiitu te coow di jëpp li am solo mooy buñ ko falee daañu teg bët ni muy doxalee bañ koo seetaan di ko topp lépp ngir suñu localité mën a jëm kanam maa jiitu amul solo. donte nag war nañu xool yan profil la ñuy tabb ndax waxoon nañ ko dañ koy baamtuwaat élection locale yi di ñëw mooy nattukaayu présidentielle yu 2024 ñun jàpp nañ ni objectif opposition bi moo war a nekk gagné seen yoon warul nekk ci parti bi moo nar a ëppale meeram déet donte am na solo ngir dooleel sa taxawaay ci benn gox mais bu ñu fàtte ni faluñu kenn maire pour muy nguuru wala di corrompre ay doomi aadama ngir waajal 2024 dañ lay fal ngir nga naatal sa gox ñi nga xam ne ñoo la wóolu jiital la. dafa am benn pratique politique politicienne bu ñu war a rompre tàqalikook moom te tey la war tàmbali mais bu sénégalais yi gisee ni ñii kat jotaguñu ci nguur di xiiroo ko ŋaayoo ñoom daañu am tiitaange bu rëy bu ñu moyuwul daañu dem ba jéppi leen ku weddi laajal waa Benno Siggil Sénégal en 2011 bi Moustapha Niasse ak Tanor Dieng ne dañuy créer benn coalition ñoom ñaar kenn jiitu ngir ñu fal en 2012 experts yëpp dañoo déggoo woon ni ñii bu ñu juboowee ñooy dem deuxième tour ak Maître Wade jël réew mi boobu kenn sóoraalewul woon Macky Sall mais bañ fa nekk di xiiroo ko ŋaayoo ñu dem bay wax waxi séddoo kii naan damay toog naa nga met may la nga yeggali sénégalais yi dañoo dem ba mujj tiit seeni mbir nit ñi fas yéene wuñ yor réew mi dañoo nar a pàccoo seen coalition bi tas mbir yi arrangé Macky Sall mu mujj dem deuxième tour ak Maître Wade jël élection yi kon esprit de dépassement dafa baax ci lépp loo mën a gis ndax am na sénégalais yoo xam ni du ñu ay militant bokkuñu benn parti seeni bët lañu yor di observer di xaar bés ba jot te ñooñu ñoo ëpp ci ñuy voté
léegi nag ñi ngi xool fu wànnenti mu njëkki bëtam yaakaar naa ñi nekk ci opposition bi yëpp duñ ci jàngal kenn politique ñoo ñu gën a maîtriser mbir yi fuuf wax nañ ko baamtuwaat ko élection locale raw gàddu la parti am doole ba noppi booloo ñu cëpp chance bokkul ak présidentielle coalition bi yore nguur gi même bu ñu amee 25 wala 30% ci voix yi maanaam téeméeri Sénégal yoo jël ñaar fukki ak juróom yi jàpp fanweer dong ñoo leen votel ñu doon minorité ci biir réew mi même ak loolu mënuñoo gagné élection yi parce que opposition bi booloowuñu kii dafa jaar nii kële jaar na le kon élection bu ci nekk ak li mu laaj te yaakaar nañ ni opposition bi nekkul di jouer avec le feu ndax seen xaajaloo moo li neex coalition au pouvoir léegi nag ñoom ñooy seet kon taxaseelu bi tey loolu la woon ñu ngi leen di gërëm di leen jaajëfal di leen di daje incha allah beneen yoon ci beneen jàngat jaa ngeen jëf